baara doon doomu jigéen gi daan jaay caaf taxul nga jot ci nguur gi yërëm sa askan doon doomu jigéen gu sonnoon lool taxul nga yërëm yaayi ngir seen doom est-ce que ñi jàkkaarloog askan wi di laaj réew mi ñoom la askan wi di fal ñu dugg ci palais bi seen façon wu wor seen façon wu ñàkk yërmande ak jëflante bu ñaaw bi ni jëflanteeg askan wi jéemoo teggi coono bi nekk sa kaw askan jéemoo tekki bu mu jaam gi nekk sa baatu askan waaye ngay tekki baraasale yi nekk seen loxo ba mu jaral la nga dugal leen ci kaso bi lu ëpp ci ndaw ñi ñu ngi ci biir kaso bi ñenn ñi ñu ngi leen di torturer ñenn ñi ñu ngi grève de la faim ngir dañ leen a xañ seen àq ak seen yelleef ñuy jaabante diggante hôpital ak kaso bi te seeni mbokk mënuñoo am ci ñoom accès. Est-ce que gouvernement bu Sénégal dafa pare pour faagaagal adversaire politique rek yam ci wala dafa pare pour faagaagal askan bu bëgg a soppi seen réew wala dafa pare pour faagaagal bépp ndaw bu bëgg sa réew ba nga xam ne si nii amuloo liberté wax lu la metti amuloo liberté manifester wu boo gisul lu la neex sa réew. yenn njiiti réew yi nga xam ne si nii ak ragal dafa dox ci diggante seen askan ak ñoom ragal googu du am ci diggante askan wi ak président bu Sénégal ndax ragal googu sénégalais yi nekkuñu ci. njiitum réew dafa am kilifa wala kilifa gi wala yilif njiitum réew mi daf ko far yilif war a jiite réew mi war naa tax nga yilif justice démocratie bi nga xam ne askan wi ñoo ko moom nga bëgg koo foqaat seen loxo def ko sa moomeel ba jël seen démocratie di leen ci not. yéen borom doole yi dox ci diggante askan wi ak njiitum réew mi bu ngeen seetaanee askan wi ba njiitum réew mi not leen bu njiitum réew mi demee ndaka ngeen di xoolee askan wi yéen borom doole yi bu leen woor seen askan moo xam ngay takk der moo xam ngay siis moo xam ngay magistrat bu leen xañ askan wi seen àq ak seen yelleef comme ni ngeen ko xañee Pape Abdoulaye Touré comme ni ngeen ko xañee Ousmane Sonko comme ni ngeen ko xañee Cheikh Bara Ndiaye ak bépp ndaw bu nekk ci kaso bi comme ni ngeen ko xañee keneen ak keneen. na nga xam ni askan wi dinañ folli président bi fi nekk wala malaaka yi folli président bi fi nekk ndaxte dee dina folli bépp nguur gu fi nekkoon bul fàttee abonné wu ngir nga dooleel sunu compte bi. baara doon doomu jigéen gi daan jaay caaf taxul nga jot ci nguur gi yërëm sa askan doon doomu jigéen gu sonnoon lool taxul nga yërëm yaayi ngir seen doom est-ce que ñi jàkkaarloog askan wi di laaj réew mi ñoom la askan wi di fal ñu dugg ci palais bi seen façon wu wor seen façon wu ñàkk yërmande ak jëflante bu ñaaw bi ni jëflanteeg askan wi jéemoo teggi coono bi nekk sa kaw askan jéemoo tekki bu mu jaam gi nekk sa baatu askan waaye ngay tekki baraasale yi nekk seen loxo ba mu jaral la nga dugal leen ci kaso bi lu ëpp ci ndaw ñi ñu ngi ci biir kaso bi ñenn ñi ñu ngi leen di torturer ñenn ñi ñu ngi grève de la faim ngir dañ leen a xañ seen àq ak seen yelleef ñuy jaabante diggante hôpital ak kaso bi te seeni mbokk mënuñoo am ci ñoom accès. est-ce que gouvernement bu Sénégal dafa pare pour faagaagal adversaire politique rek yam ci wala dafa pare pour faagaagal askan bu bëgg a soppi seen réew wala dafa pare pour faagaagal bépp ndaw bu bëgg sa réew ba nga xam ne si nii amuloo liberté wax lu la metti amuloo liberté manifester wu boo gisul lu la neex sa réew. yenn njiiti réew yi nga xam ne si nii ak ragal dafa dox ci diggante seen askan ak ñoom ragal googu du am ci diggante askan wi ak président bu Sénégal ndax ragal googu sénégalais yi nekkuñu ci. njiitum réew dafa am kilifa wala kilifa gi wala yilif njiitum réew mi daf ko far yilif war a jiite réew mi war naa tax nga yilif justice démocratie bi nga xam ne askan wi ñoo ko moom nga bëgg koo foqaat seen loxo def ko sa moomeel ba jël seen démocratie di leen ci not. yéen borom doole yi dox ci diggante askan wi ak njiitum réew mi bu ngeen seetaanee askan wi ba njiitum réew mi not leen bu njiitum réew mi demee ndaka ngeen di xoolee askan wi yéen borom doole yi bu leen woor seen askan moo xam ngay takk der moo xam ngay siis moo xam ngay magistrat bu leen xañ askan wi seen àq ak seen yelleef comme ni ngeen ko xañee Pape Abdoulaye Touré comme ni ngeen ko xañee Ousmane Sonko comme ni ngeen ko xañee Cheikh Bara Ndiaye ak bépp ndaw bu nekk ci kaso bi comme ni ngeen ko xañee keneen ak keneen. na nga xam ni askan wi dinañ folli président bi fi nekk wala malaaka yi folli président bi fi nekk ndaxte dee dina folli bépp nguur gu fi nekkoon bul fàttee abonné wu ngir nga dooleel sunu compte bi.